kaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. Libération xëy demal ñu tey ca Ngajaga di fa teen ab gaz bi ne woon jëppet tàkk ab diir bu yàgg laata ñu koy soog a fay di teenu gaz bu kërug liggéeyukaay gi di Forteza moomee nag waa Ngajaga gërëm munu ko dem nañu sax ba joxoñ ko ci ne la mu bëgg mooy toxale leen fa nu sancee yamunu rek ca suuf sa nga xamante ni fa la nu ne ci nettali ci Libération soxna suñ naan Aïssatou Sow moom mu ne ba borom këram làqoog léegi dañ koy yëkkatee fa mu dëkkoon ndax dalal direction Forteza Gallo Ndiaye moom gis ne Forteza yamul ci suuf sa mu sancee rek waaye dëkk ba ci boppam lay yóotu jumaa ja sax ñu ne bu nu sañoon ñu toxal ko fa ndax jumaa ja daa toog ci teenub gaz Mbay Gajaga ne tool ba mu donnoo ca bàyyi ja moom la ñu nangoo ci moom Moussa Gajaga mel ni ku naan waaye gisuñu dara seen àq dal na leen ñoom Forteza ndax teen bi xamuñu sax lu ko taal ci gis-gisam moom Mbay Gajaga jinne yi ci boppam ñoo taal teen ba boobépp yaakaar nag bu tas ci waa Ngajaga yàlla bu mu dal Sénégal ci centrale gaz bi war a togg courant bi ca nu teg xeer bu njëkk ba démb ca Cap des Biches ak xewu rëy yaakaar gu rëy naka noonu ci wàllum xëy waaye wàññite ci njëgum courant bi yéene kaay bi di laas ne privé national bi maanaam boromi koppar yu fekk baax fii ci réew mi ñoo ànd dugal ci seeni koppar Arona Dia Thiala Abdoulaye Dia Seniko Khadim Ba Samuel Sarr Sud Quotidien ne centrale bi 300 mégawatt lay togg ci courant 200 ak ñaar fukk ak juróom-ñaari milliards moo ca dem Sénégal di dalloo tey ak dalal nag njiit lu bees bu l'armée nationale am nouveau CMGA général Cheikh Wade observateur gëstu démbam ay jaar-jaaram fa mu fekk baax ca ngaay mexe ba ci seede yu ko waajuram bu jigéen defal ñu des ak observateur mi mel ni ku naan coowal Ousmane Sonko Adji Sarr fay na de waaye feu rouge it naka noonu fay nañu fépp ci ndakaaru ak wuy yi nga xamante ni ci jamonoy manifesté yi ñoo ko yàqoon ya xeet yàqu-yàqu yi nag yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne xayma nanu ko ci 300 ak juróom fukki millions li gën a métti du yàqu-yàqu ci wàllu matériel waaye bakkani ci rot Les Échos ne Amnesty fas na yéene nag topp mbiri ci yoon Amnesty mi xayma paatu gi ci fukk ak ñaar 400 ñu ami gaañu-gaañu Amnesty jël fukki avocat ngir fayal njaboot yi bëgg a topp mbir mi ci yoon donte nag am na njaboot yu ci àndul am na njaboot yoo xamante ni ñoom danoo faf ba lépp ak yàlla dañuy des ak Les Échos ak loi bi ñeel toxalug wotey local yi jàll na ne bataaxal ñu ne ci poste démb ci assemblée nationale yéene kaay bi ne lu ëpp fanweeri député teewun fa woon de ci projet de loi bu ni amee solo kàngami opposition bi ñii teewunu ña teew woon mu ne mel ni muuma ci yéene kaay bi di la mandat Barthélémy Dias moom di ci wax xalaatam ci li waral président Macky Sall di guddal ak jël mu ne ci mbiri bëggul amal élection yi Barthélémy Dias ne bëgg a desab diir ci nguur gi rek ndax xam na ne bu nu demoon tey local wërsëgam du bari source a moom tey bël ba ca Ndar la xëyee ak liggéey yi soxal bël boobee yéene kaay bi ne président Macky Sall àndul woon ci njëlbeen ci li nga xamante ne mooy ak tàmbali ñeel liggéey bi lu mooy danoo def étude yu wér maanaam jàngat yoon yi nga xamante ni fa lañ war a jaarale liggéey bi laata ñuy sumb bépp liggéey Cheikh Issa Sall directeur général ADM ne waaw position bi gën a màndu gën a am solo mooy bu président de la république ca nag mu ne ñoom waa ADM sax bëggunu woon defab liggéey boo xamante ni ay njuumte da cay lalu ñu baaxee ko nguur gu Sénégal liggéey bu wéeruwul ci xam-xam moom président Macky Sall bëgg it ay yeesal waaye ak yoonal ci liggéeyu tasam xibaar ci réew mi ci la tribune ma nga ca naan nanu baral jéego yi ñeel li nga xamante ni mooy yeesal ni ko code de la presse moole méngal it ak jamono yori nu kërëg xibaar yi wékku ci nguur gi naka noonu it daal di tëggaat loi bi ci wàllum publicité président de la république ci Le Soleil yittewoo su weesoo presse bi wàllu napp mi yéene kaay bu àdne dina ci jiiteem ndaje di conseil présidentiel ci weeru mai wàllu wér-gu-yaram l'hôpital Le Dantec soxla lool ak taxawu Le Témoin ne moo waral nguur gi baaxee ko juróomi téeméeri million ngir mu ximmaliku ndax l'hôpital bu bor bu diis moo tegu ca ndodd ma rax ci dool it koppar yi fa daa dugg di recette yi wàññiku lool ak i chantier fu ne ca dara yeggagu ca wér-gu-yaram gi ci la ñuy des ba tey ak doomu jàngoro bi di corona enquête fësale nataalu professeur Didier Raoult yéene kaay bi ne moog naatangoom bu Sénégal professeur Souleymane Mboup seeni gëstoog liggéey yépp jamono yi mooy fexe xam fu variant yu bees yi ci Sénégal soqi ko variant yi di melokaan yeneen yi virus bi jël professeur Raoult cib ngan ci Sénégal rafetluwul nag moom na France di xeexee coronavirus ca loolee Vox Populi ne président ba ci boppam Emmanuel Macron mel ni ku koy dëggal ndax moom ci boppam nangu na ne yëf yi des na ba tax mu tëjaat waa France ci confinement diirëb ñeenti ayu bés yeneen di weer Le Quotidien moom xëyee diggante bu ratax lool lalu ci taarix ak démb muy bu Gambie ak Sénégal waaye mel ni fan yi cet da caa dugg ba yëfe faf gëmm lu ci mën di am ambassadeur Sénégal ba ci Banjul Bassirou Sène mu ngi xamal ñaari askan yi ne pexe beneen amul lu may ñu dëkkandoor maanaam kenn mënta dem ba sa moroom wàllu sport équipe nationale football beeg Aliou Cissé wéy di doon coow li ci observateur Ferdinand Coly moom la mu gis mooy nag naam mëne su la lankal Aliou Cissé liggéeyam ak i résultat am waaye nag ab diire ngi mu ne équipe nationale saful géej saful yéet duy occasion yu ñu créé du football bu tar ca rafet lépp a gëmm mu ne Ferdinand Coly ne wóor na ko ñu jiite équipe bi seen bopp sax suñu wéetee nangu ne yëf yi daal gëmm na faw kon mu ne ñu yokk xereñ gi dem jëli coupe bi Cameroun ndax loolu rek mooy objectifu Sénégal joueur itam Ferdinand Coly jox leen seen wàll ndax mu ne waruñu xëpp lépp Aliou Cissé ñoom ci seen wàllu bopp bu système amee ñooy ñi ko war a jëmmal ñoo war a football ba yaacaaral gi
record ne li ko ëlëm rek mooy footballu Sénégal moom bu dee xayma ay statistiques ak yooyu résultat lépp a baax waaye football bi ci boppam moo saful dara stade yéenekaay dafa laaj ni ndax manees naa compter ci Aliou Cissé ngir gagner Coupe d'Afrique.